amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bi de beneen taskatu xibaar itam rek xëy suba daal di wax ci mbir mi di Moustapha Diop mi jiite Walf TV moom nag daal di nay ŋàññi Bah Diakhaté ak ñamu àndal ginnaaw comportement ak kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko teg ko ci limoonu jëwriñ yi moom taskatu xibaar bi mu jàpp ni yoon nag dafa war a def liggéeyam ci anam ya mu waree itam rek ñu daal di xool bu baax a baax ginnaaw mu jàpp ni kàddu yi nga xam ni teg na ko ci kaw Ousmane Sonko dara du ci dëgg moom Moustapha Diop di fàttali jëm rek ci Ousmane Sonko ginnaaw rek ba mu nekkee victime ci ay calomnie maanaam ji ay wax yoo xam ne teguwul fenn mu mel ni loolee yàgg nañ ko fi gis ndax mu ni ay semaine a ngi nii nag loolee ñu koy dégg ndax Babacar Mboup def nañ ko lu ñu mel ginnaaw ay tuuma ya ñu tekk ci ndoddam bu ñu sukkandikoo ci moom ba tey mu ni loole nag moom dafay war a dakk ndax nag ay feni kese ay wax yi kese yu tegwul fenn dañ ko war a dindi ci réew mi ndax nag bokk na ci luy nasaxal suñu état de droit ak démocratie bi nga xam ni ñu ngi koy xeex tamit ma ngay ŋàññi na nga xam ni moom la kàddu yu juddoo ak i tamit nañu ko waxee ginnaaw di def jugement jëm ci askan wi moom nag taskatu xibaar bi mu jàpp ni li ñu war a def kay mooy tëj seen làmmiñ ñoom ñi nga xam ni tekkiwuñu dara ci réew mi toog di saaga di wax lu ñaaw rawatina bootu ci ginnaaw koo xam ni ministre la fi woon te ñoo ngi koy tudd ci lu jëm ci wàllu Cour des comptes loolee nag la ñu war a lijjanti ndax nag mu mel ni sax kookee bokk na ci nag ñi nekk ci vice-président foofee ca assemblée nationale.